Assalamu alaikum internet yo sen media tv ño ngi len di jajeufel te di len wax gen way di abonné ci chaîne bi vidéo yi nawone fawone bu len kay fat tamit gaay di len ko yémé bu baakha baakha baax jori nga xamé ten ci ño ëppal ay buy ak sen équipe nationale ci histoire du football ni lañu gaay japp len di ser set cristiano ronaldo mo ne ca kaw mo ne ca bobba mom cristiano ronaldo képp ku mësa football ci sélection rek mo la ëppalé ay buy mom ak équipe nationale muy Portugal Cristiano Ronaldo duggal na ci lu tollok 133 buts Lionel Messi mo ne ci deuxième place bi mom 112 buts la duggal ak équipe nationale muy Argentine Ali Dehe mom 109 buts la duggal ki di Chetri duggal lu tollok 94 buts ak équipe nationale Mapkout duggal 85 buts Kombos tamit Dahari momit 85 buts la duggal budé Robert Lewandowski ak équipe nationale muy Pologne mom 84 buts la fa duggal Puskas ak Espagne 84 buts momit la fa duggal budé Romelu Lukaku ak équipe nationale muy Belgique 82 buts la fa duggal budé nak Neymar Junior ak équipe nationale mu nek Brésil mom 79 buts la fa duggal wala 79 buts mom la Neymar duggal ak équipe nationale mu nek gaay top 10 joueur yi nga xamanteni ci ño ëppalé luñu duggal ay buts ak sen équipe nationale entraîneur bi nga xamanteni ci mo nek ci Manchester United mu nek Eric Ten Hag nak nenañu fim toll ni ñi di wa Manchester United dan koy may ba fi ak trêve international bi nga xamanteni ci mom lañuy deugmal ci wéru novembre bi kon gaay danaka fi ak wér lañuy bayyi wat Eric Ten Hag mu daadi tok fof ci Manchester United dan ko may nak ci 7 wala 8 match nga xamanteni ci warnako jouer dir biñuy yegg ci trêve international bobu ñu xol dal est ce que mom Eric Ten Hag dina yëkëti mbir mi wala Eric Ten Hag ak Manchester United day gën di galu goussé budé nak non la démé ñi di United mën nañ ko dakk mais nak budé Eric Ten Hag yëkëti na niveau bi en tout cas di indi club bi dal ci niveau bu xam wala def ay résultats yo xamé ten ci babna wa Manchester United bu boba mom Hollandé bi dina am chance tok fa mais gaay Eric Ten Hag bi est ce que japp ngeen ni fiñ koy xaaré dina fa ag mom entraîneur bobu nga xamé ten ci mo né ci bop Manchester United club bavarois bi ñom nak changé nañu logo wala comme ni ngeen ko gisé ni oldu moy sen logo bi nga xamé ten ci moy ancien bi logo bu bes bi nak moy new bi moy bi nga xamé ten ci mom mo gëna lèr wala gaay logo bi bari wul différence mais nenañu écartement bind be couleur bi amna ci ay chopita yo xamé ten ci bo xolé bu baaxa baax ding ko mëna sétlu wala chopita yoy nak xamna ñu koy gis du bari man dal budul couleur bi wala budul couleur bi dal xamna ni chopité bu bari man gisumako ci logo bi nga xamé tane ci ñom wa Bayern de Munich changé nañ ko Bayern de Munich nak laaj nañ sen représentant bi nga xamé tane ci moy Rummenigge mu jëm ci sen portier bi nga xamé tane ci moy Manuel Neuer ñu ko Manuel Neuer est ce que bu contrat am jéxé mom dina prolonger wat contrat wam mom muni lolou xawma ci dara xawma est ce que dinañ ko prolonger wala duñ ko prolonger mais dal lima len meuna wax moy li ñepp xam moy mom Manuel Neuer joueur la bo xamé ten ci dafa am solo lol pour Bayern gis ngeen ni nga xamé ten ci dal non lay comporter wo ci équipe bi mais nak budé nak lu jëm ci walu prolongation lolou mom xamaguñu ni nga xamé ten ci ñoy Real Madrid d'après information yi nga xamé ten ci ay média genn nañ ko ba ci relevo nenañ ki nga xamé ten ci mo né Carlo Ancelotti ci côté droit bi nga xamé ten ci Carvajal mo fa doon nek té am rupture de ligament croisé saison dière nenañu bo leen moytul yenn say joueur brésilien bi nga xamé ten ci moy Eder Militao dina fay dem difa jouer wala ci côté droit bi parce xam ngeen ki du Lucas Vazquez mom poste bobu gannaaw Carvajal mo fay jouer mais yenn say nenañu ki di Eder Militao mën na fay dem diko nopal wala mom joueur brésilien bi Real Madrid bobu nak ay média ñi ngi doon wax ni Real dañu wara signé wat Sergio Ramos comme actuellement dañu am problème ci défense bi mais ñi xamanteni ci ñoy wa Marca nénañ Real ñom ba ni xalaatuñu daadi signé wat sen ancien joueur bobu nga xamanteni ci légende de la fa mu nekk Sergio Ramos ci nonu gaay as ñew na ci joueur bi nga xamanteni ci moy Alfonso Davies Fabrizio Romano tamit bindat nako néna amna ay club yu bari yo xamanteni ci ñom ñi ngi doon renseigner wu pour daal di signer joueur bi nga xamé ten ci moy Alfonso Davies mais gaay nenañu joueur canadien bi fim toll ni Real Madrid da ci raw gaay Real Madrid daf ci raw gaay yi loolu mom motax yenen club yi amuñu chance pour joueur bobu nga xamé ten ci moy Alfonso Davies Real nak demb Marca tuduna len mu ñeel ki nga xamé ten ci moy Arnold ñu ni Arnold du prolonger contrat te Liverpool Arnold bobu mok Real Madrid en tout cas Real mi ngi ci mbiram wala Real mi ngi dox bu baax ci mbiram ci nono tamit gaay Alfonso Davies bi aussi tamit comme ni ngeen ko déggé légui Real daf ciy jitu ay club yu bari bari pour mom joueur international canadien bobu
jour bi nga xamanteni ci moy Nico Paz xam nga mom ci Real la joge dem fof ci Como fof ci Italie Nico Paz nak actuellement dafa ne di def ay doloré fof ci Como rawati na us tamit barki demb ak équipe nationale muy Argentine nenañ ñi di war Real bayyi wuñ ko benn yoon ba légui ñom ñing koy bayyi xel ñing koy tek ay gëtt ñing koy top parce que ñom Real amnañu clause de rachat wala bo xamanteni dina len yombal mbir mi budé bëgg nañu jëndat Nico Paz denen Nico Paz mom Argentin bi mom us tamit ku bëgg Real Madrid la wala ku bëgg Real Madrid la mom joueur international Argentin bobu gaay dañuy ñëwaat ci mbiru Kylian Mbappé demb ma leen di wax ni leen Mbappé fam bi mom la jëmele plainte bi police bi ñom ci Mbappé lañuy enquête actuellement ñi ngi ci vidéo de surveillance yek yoy du xol Mbappé digënté mak fam bi nan lañ def ba dugg faak mbiru yi démé nonu dal pour am ay preuve yu lèr nañ pour xam est-ce que Mbappé def na wala Mbappé deful ci nonu nak gaay l'équipe le parisien ay média yu bari fof ci France wala ay média yu bari fof ci France and nan bind ni Mbappé effectivement moy manam deug la Mbappé sek na ak jigen fof ci Stockholm bam nekkon fof ci Suède ci hôtel ba nenañ Mbappé sek na fa ak ben jeune femme nenañ nak Mbappé bobu li ciow li di bari bari yep Mbappé mom xelam demul won ci ni femme bobu mom mo wax ni dan ko violer nenañ Mbappé lolu xelam musu ci ñaaw nekata femme bobu nenañu mom mo porter plainte te femme bobu Mbappé lay viser nenañ nak Mbappé discussion yi nga xamanteni ci amon nako mu nek ay message ak fam bi nenañ Mbappé mo ngi ak discussion yoyu ba bi fam bi démé bi muy génné hôtel ba ñom ñaar dégënta nañu mom Mbappé mi ngi ak message yi mi ngi nonu gaay stade de football yi nañuy gëna moytu wala nañuy gëna moytu parce que mom mu ndangok mu ñak nangu jigen dafa doy war dafa bari pexé yeen say buñ la bëggé yakal waxuma nak ni mo def wala deful dé wala waxuma mo def wala deful mais dal gaay mi ngi nonu moytu dafa bax lol lol rawati na bo amé ben tollu way bi barki demb wala demb sax amna ben avocat bo xam fof la né ci France mom dafa yor cabinet néna mom estade yi muni mom Mbappé dafa nelaw wala muni Mbappé dafa nelaw muni ñom estade yi ñi géré bu féké estade dañuy genn ñom dañuy déggok sen estade yi nga xamanteni ci ay célébrité lañuy doon ñom bu féké dañuy wajé sék ku jigen ñom dañuy indi feuy bo xam agence bobu moko bind cabinet moko bind fam bi bu féké nangul le day signé ni nanguna comme ça bu problème amé ñuni fam bi mom mo signé won fam bi nanguna gaay mbir ma ngi bëgg doy war han wala dem ba ci ay signé mom di xol nanguna wala nangul mi ngi bëgg doy war lolu sax japp na ni doyul parce que fam bi mën na ni dañ ko menacer yépp en tout cas dal mbir mi doyna war wala doyna war man nak estade yi xawma nan lañuy muccé mi ngi nonu gaay Kylian Mbappé actuellement dal enquête yi ba légui mo ngi nonu jëm ci kom tay dem ak tay sax ci goudi média français yi and bind ni Mbappé si def na Mbappé amna kum fa sekkal wala amna kum fa sekkal amna ko jigen kum sekkal fofu ci hôtel ba jour bi nga xamé ten ci moy wang yu tem nek fofu ci wala mu nekkon fofu ci Bordeaux mom nak dal fim toll ni momit dan koy top ci ay walu vidéo sexuelle yo xamanteni si jaarul yonti nim ko amé parce que mom dafa am ay jigen ño xam da dan sek ak ñom ci nim dan sek ak ñom daf leen dan filmé té ñoñu andun ci woon jigen ñoñu yegun ci woon mom motax gaay fim toll ni mom jour site coréen bi actuellement momit ñogi enquêter ci kom momit ñogi enquêter ci kom mu jëm tamit ci walu sexe wala gaay ah mi ngi nonu gaay ñu dem ci Barça FC Barcelone comme ni ngeen ko gisee ni mayo bi ñi footballé classico bi logo bi mo ci nek Spotify logo Coldplay bi mom la fi def wala mi ngi ni gaay gis nga ñom Barça ñu présenté mayo bi and ci ak bandi logo xamanteni si bu metti la mi ngi ni gaay Coldplay mayo bi mom la Barça di footballé classico bi contre ñi xamanteni si ñom ño di wa Real de Madrid joueur français bi nga xamanteni si moy Paul Pogba Pogba néna bimu nekké ci jafé jafé yi ñi nga xamanteni si dal don nañ ko wo wala ñuko gëna soutenir ñuko gëna jappalé néna bokku na ci sélectionneur bu France bi mu nekk Didier Deschamps néna Didier Deschamps dimbali nako soutenir nako néna tamit amna ñenen néna ci ñooñu bokku na ci Didier Drogba néna bokku na ci tamit ak Zlatan Ibrahimovic néna momit waxtaan na ak mom néna tamit bokku na ci Cristiano Ronaldo néna ñi dal dimbali nañ ko ci jafé jafé yim nekkon ba mom danaka metit bi dim ko woron yegge lim don deegante ak ñooñu loolu wañi nako bu baaxa baax du samay wax gaay mais Paul Pogba mom joueur bu Juventus bi nga xamanteni ci atout 2025 bi lañ koy aji gannaaw ban ko ajé won ci mbiru dopage mortal card yoyu mi ngi nonu gaay sen media tv le woy leen di abonner di aimer bu leen xostamit ngeen di partager.